macha allah ni nga bokkee kër Soxna Mbène Gabou loolu nga bokkee kër Sëñ Gaawaan ñu tàbbi nag ci màggalug Daaru Salaam gi ni nga bokkee kër Sëñ Gaawaan. waaw kay jërëjëf sëriñ Abdou maa ngi lay nuyuwaat bu baax a baax di santaat yàlla bu baax di leen sant ci occasion bi nga xam ne def ngeen ko ak coono yi ngeen daj ngir agsi fii ngir jéem a xam lenn ci sëriñ Gaawaan. jërëjëf loolu de man maa leen ci njëkk a sant waaye di leen ci jotali cant koo xam ne njabootu sëriñ Gaawaan gépp ñu ngi leen koy sant. ndax sëriñ Gaawaan réew mépp ko war a delloo njukkal. dëgg la. bu ñu waxalee dëgg rek te yàlla tax. bu réew mi bàyyi woon parparloo bi. ci sëriñ Gaawaan. réew mépp ñoo war a am bis boo xam ne dañ ko war a delloo njukkal sëriñ Gaawaan. dëgg la. dara jiituwu ci nag yoonu murit. kon ñoo ngi leen di sant ci taxawaay yooyu nga xam ne am ngeen ko. ci ñëw jéem a xeeñtu si mbiri sëriñ Gaawaan ba ñëw fii ñu am waxtaan yoo xam ne fas yéene nañ ko def ak yéen la ci jiitu nag mooy. kan mooy sëriñ Gaawaan. sëriñ Gaawaan Seex Siidiyal Muxtaar maam Cheikh Anta. mooy tur wi. mooy tur wi. waaye juróom tudde ko Seex Siidil Muxtaar al Kunti ma doonoon walla reem ca Mauritanie at moom gane àdduna la Seex Siidil Muxtaar Kunti génn àdduna waliyu bu ñuy dem kay ñëw loolu tegtal la mi ngi tudd kon Seex Siidil Muxtaar ñu gën koo xam ci borom Gaawaan wala borom Daaru Salaam wala borom Daaru Salaam ak Gaawaan sëriñ Mor Anta Sali di way juróom bu góor soxna Anta Njaay Mbàkke di way juróom bu jigéen loolu rek buñ ko waxee yam ci doy na sëkk doy na baneen xamle bi mooy maam Cheikh Anta rakki sëriñ Tuubaa la doy na sëkk buñ ne woon maam Cheikh Anta rek yam caat doy na sëkk xam ne ndax defe naa réew mi kenn waru ko ëmpale waaye dañoo baaxoo nit ki ndax dañuy jàngal ñay ñëw dëgg la fi mu bokk ak mooy kan ndax doomu aadama la mi ngi gane àdduna 1866 waaw am nañu ne 1860 waaye 66 bi moo gën a siiw 66 ca Poroxaan 1866 ci la soxna Jaara bàyyi ko ci la fi soxna Jaara jóge 1866 waaw kon même at mi la waaw même at mi la ndax soxna Jaara 33 la gane àdduna ndax la tax même at mi la Maba Jaxu Ba da daan def fu mu nekk yóbbu fa sëriñ si ñaan leen ñu ñëw ci wetam ndax ab jullit la woon te dafa bëggoon ñu koy dimbali ci mbirum diine ci yenn atte yi bokk na ci càkkutéef gam amoon sëriñ su nekk Saalum su baree bari ci kilifa yu mag yi ca càkkutéefu Maba Jaxu Ba boobu ca lañ fa demee ci la sëñ Mor Anta Sali dem wuy ji woote ba bi mu demee ca la sañc Poroxaan coow li muy bari bari soxna Jaara juróom benn weer dong la fa def yàggu fa ca Poroxaan ci juróom benn weer yooyu ca la fa sëriñ Gaawaan mi gënee àdduna ci jamono booba waaw kon moom kenn gënu koo bokk Poroxaan dëgg la fa la gënee àdduna bi mu gënee àddunaat fa la fekk sëriñ Touba keroog it fa la fanaan boo demee delloo ca wala falu sëriñ Moussa Ka ba wax na ko keroog ba mu gënee àdduna fa la Bàmba fanaan di fanaanee julli ak a ñaan keroog la ko sëñ Mor Anta Sali jébbal mbirum Seex Anta kon moom ku yàgg a taqoo ak moom la dëgg la kon ba muy taqoo ak moom ba mu gënee àdduna rek la ko sëñ Mor Anta Sali booleeg moom moo ko defal lépp dëgg la bindal ko téere Sàmba Tukulóor ko bindal ko téere mooy téere yooyu mu daa takk
baayam sëñ Mor Anta Sali bindal ko téere mooy ñetti téere yooyu. mooy ñetti téere yooyu mu nekk ci bal bi. waaw foofu la gën a àdduna muy Poroxaan. waaye juróom mu jigéen di soxna Anta Ndiaye Mbàkke. Mbàkke ku yéeme. nga xam ne mooy ummul muridiin laa koy tudde man. ndax doy na ci sëkk la sëriñ Souhaïbou bu Mbàkke waxoon ne. soxna Anta Ndiaye ak mbiram bu fekkoon ne dafa jiitu alquran faaw alquran tudd ko. ndax jëf yim taxawe ci lislaam akuk bokk. danaa la ci tuddal yenn rek. keroog bi ñu waree jox sëñ Mor Anta Sali soxna. te jamono ja neexul. ñëpp di xoole sëñ Mor Anta Sali bëtub sëriñu daara la. te suñ borom ne xayrukum man taallama alquran wa allamahu waaye nit ñi moom gisuñ gis-gis yooyu. soxna Anta Ndiaye di buur di doomi buur. ñoom ku ñu waroon a jox sëñ Mor Anta Sali. te moom ñu jox ko mu njëkke li. biñ defee lépp ba togg waral yeeg yi war a def yëpp reeri ba dem des ca soxna soose daane mënatut a dem. lu waral loolu. alors da nga koy xool ci yow bu la daloon nooy taxawe dégg nga. mu takku dem ci woy juróom Ibrahima Awañam ne ko bu fekkee ne damay laaj ndigal bu fekkee ne man araamuma ko de. nañ ma fa wutal. muy lu doy waar. lu yéeme. lii dañ ko waroon a dugal ci école yi. Allahu akbar. ñu di ko jàngale. ndax Sénégal fi ñu àggale yëf yi léegi. dafa ëpp. nañuy jàngale waat mag ñi. bi mu sàkkoo loolu ndigal loolu. waaye juróom nangul ko ko. keroog moo fa wutu soxna soosa. nekk ci wetu sëñ Mor Anta Sali. parce que xam naa ñoo xaw a bokk baay ci bokk wala yooyu. waaye mu doon fa ndeyam doon fa léppam ci kër ga. ba këram taxaw. mu woo ko nag ne ko dama la bëggoon a indil nag sa soxna. booba soxna sa waalo ma nga naawel. soxna Jaara ngay jàggee ca moom. at ya bariwul. waaye gis na ci moom jikko joo xam ne. xam ne ne kii ku baax mën na cee sosu. ndax jigéen ju baax noonu lay bu gisee lu baax da koy yéene borom këram. mu wax ko sëñ Mor Anta Sali ne ko man daal dama laa bëggoon a andil sa soxna. sëñ Mor xam nga nit ku nekk nit la. moom fa mu doon xoolee ci ñàkk geem man ci wàllu àdduna man manub àdduna. ndax booba jamono ji nag neexut. lay dëgg la. ah bi mu ko joxee ndigal mu dem dox ko waxtaanteeg soxna Asta Waalo woo soxna Jaara ba mu ñëw mu testé ko. ab sëtam la daanaka. waaw doomam la sëtam la mat na ko kii. mu testé ko ci jikko. waaye xam na ni cër mën naa sosoo. xam na ne kii ab cër a ngi fi. mu takk ndiggam jël ay takkaayam ndax nee naa la buur la woon. lami or yi mu amoon ak xaalis ak jur yi yëpp mu jaay ko canale ko soxna Jaara. soxna si. loolu yemu ca. di abatud de. bi mu ñëwee ci kër gi mu génnum néegam dem defar waañ wa nekk ca jël néeg bi jox soxna Jaara. waxuma sa wujj rek nga xam ne yéen a maase de waaye koo xam ne sa moroomu doom la. nga nangu loolu. kooku boo amutub cër kan mooy amub cër. kenn barki Xaadim Rasuul kenn. kenn. foofu la jaar ak soxna Jaara. ba sampal sëñ Mor Anta Sali këram. kon mooy ndeyi murid yi. barki Xaadim Rasuul. kon li sëriñ Souhaïbou bu wax kay dëgg la. dëgg la. ndax bu dutoon kii yoonu murid dana sosul. déedéet dara du am. ndax bu dutoon kii sëriñ Touba mi nga xam ne mënuñoo am lu dul moom des na ko gis. ndax boo xamoon ni ci ab cër am na ba noppi mu gàntal ko. waaw kon dara du am. déet maanaam xam nga sax ci moom la soso ndax moo ko gis yéene ko borom këram. barki Seexul Xaadim. bu ko gisoon sëgg. kenn du ko ci yeddati. déedéet. kon lii nga fi gis lépp ci yoonu murit
ndax bu dutoon mooma dara dana ci am. lay du am. kon ku murid yëpp war a delloo njëkkal la. barke Seexul Xaddim. bi mu ko sampalee kër. ba këram taxaw mu ne ko sa soxnaa ngoog des ak moom ci kër gi. la ilaha illallah. waaye juru sëñ maam Cerno ñëw fekk si ko ndax sëñ Mbàkke Anta mi doon ab taawam moo magoon sëñ maam Mor Jaara moo magoon sa Alaaji sëñ maam Cerno. noonu la demee woon waaye. mbiri suñ borom. ndax moom sëñ Mbàkke ku yéeme la woon. mu xam ne ñaari jant mënuñoo bokk. nekk ci kaw suuf. dëgg la. suñ borom jëlee ko fi. dëgg la ñaari kuy duñu bokk mbalka. ma ngoog. dëgg la. noonu la sëñ maam soxna maam Anta Ndiaye. taxawee ci kër gi ba sampal sëñ Mor Anta Sali këram. allahu akbar. ginnaaw bi lañ fa jógee nag ñëw paataar. dajeeg sëriñ bi mat a dal jàng. comme ay mbiram comme. waaw noonu ma ko waxee ci paataar sëriñ Mor Anta Sali ñëw paataar sanc fa université ba mu yoroon nag fa la ko Lat Joor fekk mu indi fa njaboot gi foofu sëriñ Gaawaan bi mu matee dal jàng sëñ Mor Anta Sali yóbbu ko ci mook sëñ Maam Cerno ci fi tëngéej gi lañ ñëwoon di jàng. fii ci tëngéej. ci sëriñ bu sant ñang ba bis mu yabal Seexul Xadim pour mu seet si leen. booba sëriñ bi weesu ay atam wax nañ ne weesu wut fukki at ak juróom bi mu leen di seet si dugg di wàcc ci ay fasak ba agsi yandu fi fanaan fi yanduwaat fi fanaan fi ba mu xëyee bay dem maam Cheikh Anta ne ko dooma fi baax waaye nag comme ci daara la ne te sëriñ beet amul ndigalul yóbbu ko te da leen doon seet si mag ak rakk ci ndigalul seen wayjur mu bàyyi ba sëriñ bi dem mu topp koy daw booba ndox mi bari na foofu ak ñax mi waa daara ji génn topp ko di ko jàppi bi mu xamee ne ñu ngi koy topp mu tëdd ci ñax mi ci géej gi ci dex gi googu ci dex gi waaw ñu wër gisuñu ko lépp nag bëgg sëriñ bi moo ko waral kon da ngay xool cofeel gi fa mu dale ca soxna Anta Ndiaye fa mu tàmbalee ba mu ganee àdduna waaye juróom jébbal ko sëriñ Touba cofeel googu dañul ba ni mu nekkee ci daara ji biñ ko doppee ñu ne Seex Anta nuur na ca dex ga ñi naan moom de soppaliku na dem ndeke dafa tëdd ci ñax moomu di sax ci dex gi ba xam nañ ko waxee barax bi ci la dugg ñoom biñ yendoo seet gisuñu ba dem mu génn topp dex gi dem géej gi fekk am naar yoo xam ne dañ daan yor ay jëgg marchandise ñoom dañ daa topp géej gi dem jëm Ndar lañ ko daan jaayee ji ñu gis ko jàpp ko ak rafetaay bi ak ni mu doone xale lu góor ak yu mel ne jàpp ko dañ daan def nag kuñ jàpp dem jaayi la jaam Mauritanie biñ ko jàppee yóbbu ko ba ca frontière ba am ku ko gis ci borom xam-xam yi bi mu ko laajee ak ni mu ko gisee ni mu mel ak rafetaay bi nuru gi kilifa mu laaj ko mu ne ko diwee sama wayjur kooka de kooka de sama mbokkum daara la Xaadi Mor Anta Sali comme moom xaadi la mu jël ci ay matukaayam boole ko ki nit ñi yët ko sëñ Mor Anta Sali ca Paataar loolay jógeek maam si Anta ci daara ji ci Tëngéej dem Paataar mu bàyyi fi sëñ maam Cerno bi ñu demee kon maa ngi dugg ci njàngam sëñ Mor Anta Sali jël ko joxaat ko sëriñ bi sëñ Tuubaa delloo ko ba tey sëriñ bi booba yoon murit taxawagut
jiitu na yoonu murit lu bari. dëgg la. waaye comme université la yoroon te ay borom xam-xam dañ fa daan ñàkk boobu sëñ Daam Abdourahmane mii foofe la wëllërante woon ak sëriñ Touba daan ñëw di jàng si sëñ Mor Anta Sali sëñ Touba daan jàngale ca daara ja fa la sëriñ bi ñi ko topp ñu ci bari ca daara jooja lañ wëllërante woon ak sëriñ Touba. sëñ Daam Abdourahmane. waaw loo. booba mi ngi jàngale ci Mbakol. sëriñ bi sëñ Touba jël maam Cheikh Anta boole ko sëñ Daam Abdourahmane loo mu yóbbu ko Mbakol fa la ko doon jàngale. dëgg la. bi mu ko fa yóbboo ba benn bis muy siyaare si muy ñëw Pataar àndaale maam Cheikh Anta maam Cheikh Anta gis sëriñ bi rek daa daw tafar ci sëriñ bi sëñ Touba sëñ bu mag bi ne ko la may wut kee amu ko yow yaa ko am du ma delluwaat ci at yi néew boobu. waaw ci noonu sëriñ bi téye ko boole ko ku ñuy wax sëriñ Mor Seck. Allahu akbar. boobu mi ngi toll la xadradiya mu boole kook sëñ Mor Seck àggaleel ko njàngam. mu boole kook sëñ Mbàkke Buso ginnaaw sëñ Mbàkke Buso mu boole kook sëñ Maam Mor Jaara foofu la am njàngam jaar. ci ñooñu ñëpp maam Cheikh Anta seen am njàngam jaar na ci ñooñu. jaar na ci ñooñu. te ñooñu ñëpp kenn ku ci nekk doonoon kàngam bu mag. doonoon kàngam ci yoonu murit. barke Cheikhul Khadim. kon loolu moo di njàngam. dëgg la. ñii nag kenn ku nekk am na ak yow relation boo xam ne. des na ko tudd ci biir waxtaan. loolu kon. at moomu nga xam ne moom la koy jox sëñ Mor Seck soriwut ay 1881 at ci la waajuram génn àdduna sëñ Mamour Anta Sali. ci la génn àdduna. maam Cheikh Anta àggalem njàngam. jël sëñ Touba def ko muy ndayam di baayam mu topp ko. ci lépp. mu defal ko lépp. mu defal ko lépp lu ñuy defal nit rek. maam Cheikh Anta produit wu Serigne Touba la. dëgg la ci gàttal. léeg-léeg nga dégg ñu naan diw produit wu sëñ déedéet maam Cheikh Anta mooy produit wu Serigne Touba. depuis ca soxna Anta Ndiaye. ma indi soxna Jaara ci kër gi. ba ni fi Serigne Touba jóge maam Cheikh Anta daraam mësta échappé. Serigne Touba. daraam génnul Serigne bi. daraam génnul Serigne bi. bi mu jógee ci daara ji nag mu xam ne Serigne bi yoon wi mu jël. ci yoonu yàlla ak sañci daara. kon dafa laaj moom mu takku liggéey am fu mu ko féete. sëñ Mor Anta Sali jóge fi sëriñ bi uuf njaboot gi yëpp. boobu sëñ Mamour Diarra ngi fi. waaye sëriñ bi boobu aw turam àgg na foo xam ne kilifa la te at ya bariwul. mu xam ne am na défi bu mu war a relever ci kanam. am na lu koy xaar. mu sañ ci yoon mu fekk sëñ Mor Anta Sali mi ngi génne àdduna Mbàkke Kajoor. waaw ndax ginnaaw Pataar dañoo dem Mbàkke Kajoor. sëriñ bi fa la ne ba sos fa yoonu murit ñu dem tuuti mu ànd ak njaboot gi ñëw Mbàkke Bawal. sañc fa kër. fi naa soriwut fii Baay Faal yi defar. bi mu demee ba gis ne jot na nag mu am dëkkub boppam. ci la sañc Daaru Salaam gor ko. ànd kook Cheikh Ibrahima Fall Babul Murid ànd kook maam Cheikh Anta. sëñ maam Thierno ak seex ya nga xam ne ñoo jot a jébbuloo Mbàkke Kajoor. néeg bi mu njëkk am ci kaw suuf foofee la ko am ca Daaru Salaam mooy fii maam Cheikh Anta tëdd tey moom la Sëriñ Tuubaa njëkk am ci kaw suuf. ci ña doon yëkkati néeg ba moom sëriñ bi ca la bokk. sëñ Gaawaan. sëñ Gaawaan ca la bokk Sëriñ Tuubaa ca la bokk. fi ne foofu sax danaa leen di wax ne la sikkar si ñu bari dañoo jàpp ne Baay Faal rek ñu Sëriñ Tuubaa moo daa sikkar. bi mu sañcee Daaru Salaam ci diggante takkusaan ci diggante timis ak gee saa su ma saa julli timis léeg-léeg da daan noddal boppam. bu ñu julee timis ba nopp muy sikkar boobu Cheikh Ibra Fall nga fa. fii armeel yi Daaru Salaam yi nekkoon ay toolam. ginnaaw bi fi sëriñ bi jógee maam Cheikh Anta sikkar soosu wéyal na ko. bu ñu julee timis mu génn ñuy sikkar bañ julli gee mu fatuwaat. te lii Cheikh Ibra Fall la nga ciy teg bët kon da ngay xam ne sikkar am na fu mu jógee. loolu lii mooy cosaan li. dafa mat a xam. ndax boo xoolee njabootu Sëriñ Tuubaa ku mel ne Sëriñ Souhaïbou
am na ñeneen daanañ ci roy sëriñ bi ci loolu fuñ masaa julli timis rek ñu sikkar sëriñ Souhaïbou na sikkar su neex suñ fa daan sikkar ñun bañ fay ne waaw nga xam ne na ko sëriñ bi daan defee lay digale donga yi ñu koy defee noonu kon maam Cheikh Anta foofu la nekk ci Daaru Salaam ba sëriñ bi sañ ci Touba jël Daaru Salaam nag rafaate la ko muy juróom-ñeent fukki nit ak juróom-ñeent mu jox ko dëkk ba xam naa dina taxu foofu tuuti ñëw ci maam Cheikh Anta am na jamono ju ñu wax ne fekkoon na sëriñ bi ci tukki bi waaw bala ñoo agsi foofu même ndax agsee guma ci loolu danaa ci agsi ci kanam ndax lii lépp lii ko jiitu lii may wax moo ko jiitu bi mu ko joxee dëkk bi nag kon samp na ko daal di sañ ci Touba foofu ci Daaru Salaam la sëñ bu mag bi doon waaj a dem Màkka ci Daaru Salaam fala kon ndogal lii ñëwee mu sañ ci Touba ba jotu caa dem waajoon na ko ba pare yóbbal baag yëpp waajoon na ko kon bu maam Cheikh Anta demee ba jëmmi jamono mu jógee waat Daaru Salaam dem ajali Sëriñ Touba asar amul dëgg la xaj na loolu bu ñu àggee ci wàllu aj gi des na ko ca mën a leeral incha allah bi sëriñ bi sañcee Touba rafaatale Daaru Salaam maam Cheikh Anta nes tuuti ñu jël si sëriñ bi yóbbu ko ci géej gi moom Cheikh Anta danaa taxawu sëriñ bi ci saayir ak baatin ndax réew mi dafa doyoon waar ndax léeg-léeg am dana fi am njariñ lool dana fi am solo lool waaw dafa am yooyu mënee su ko wax ci rajo wala télé waaye maam Cheikh Anta bari na fu mu féete sëñ bi foo xam ne ñu bari duñ ko tudd te doomu aadama nag doomu aadama rekk la dëgg la bi ko tubaab yi manee ba yóbbu ko muy 1895 boobu maam Cheikh Anta def na ci jéego maam Cheikh Anta àgg na ci wut kayiti français ngir mën a défendre Serigne Touba dem na ba Saint-Louis mu def jugement am ay kayiti français nga xam ne nationalité française ngir mën a défendre Serigne Touba ci loolu ñu bari xamuñu ko ndax ci ak bëgg foofu la à l'époque jamono jooju day laaj nga am branlon ba loolu la doon utiliser ndax maam Cheikh Anta ku yeewu la ku xam àdduna la jaxasoog tubaab bi jaxasoog ñëpp ndax ku masaa juddoo Tëngéej wala Saint-Louis dañ lay jàppee comme ku juddoo Paris mu dem def jugement juddoo Saint-Louis ngir mën a defar ndax boobaa problème yu bari yi nit ñi dugg duñ la ci dugal yow d'ailleurs bu ñu agsee ci mbirum Blaise foofu la sukkandiku ba bi mu koy yóbbu segu dafa yàqi kayitam loolu lu mat a bàyyi xel la dëgg la bi sëriñ bi demee Gabon maam Cheikh Anta nekk ci ay pexe booba ñu ngi waaj a yóbbu sëriñ bi waaye mu nekk ci pexe nu muy def ba duñ ko yóbbu waaye tubaab bi booba bari nañ doole ma ne ko ba yóbbu sëriñ bi maam Cheikh Anta di defi pexe yooyu mu doon def mooy sababu ak sañcam gaawaan ñu bari xamuñu cosaan loolu cosaan li tax maam Cheikh Anta sañc gaawaan cosaanu lu mu doon taxawaay yu mu bëggoon ci sëriñ bi la dëgg la li ma waxee léegi des ko mënta wax ci télé wala rajo ci la sañce càq mi 1902 fu càq mi nekk càq mi de xanaa waaw ci côté Bawal ci diggante Bawal ak Kajoor soriwut gaawaan dara sañcoon na beneen dëkkit bu mu joxoon Cheikh Mouhamadul Moustapha ñaaxeen xaj na buñ ci accès ci diggam ak doomi sëriñ bi des na leeral taxawaay yi mu amoon moom kon mu mel ni kon sëriñ bi sëñ Gaawaan wax na ni fekkoon na sëriñ bi ci tukki bi ci Gabon waaw jërëjëf fekkoon na ko ci tukki bi waaye bala maa agsi foofu rek ndax bari na question yoo xam ne laaj nga ko waaye dama bëgg mu nosu noo xam ne ñiy déglu buñ ci noppee danañ ci mën a xamewaale histoire borom gaawaan dëgg la maa ngi tolloon ci 1902 bi mu sañcee càq mi dëgg la sañc dëkk boobu mu joxoon sëñ Modou Moustapha ñaaxeen
1904 mu sanc gaawaan ci taxawaay yooyu mu amoon di wëral sëriñ bi moom mi ngi woon ci pexe yi nu sëriñ bi mën a ñibbisee loolu nag jiitu na 1902 ci la gisee woon gaawaan fekk mu seeti woon sëñ Rintaabe waaw sëñ Rintaabe kooku moo ko wan dëkkub gaawaan am na ci gëstu bu ma doon def wax nañ ma ne nit la ab séeréer la woon boo xam ne du woon ab jullit waaye nag ku bari woon mbooloo la woon bari woon i jaam bari ay fas ay yooyu la woon te sëñ Rintaabe yéene woon na ko mu dugg ci lislaam ndax mbooloo mu bari bi mu diggalee sëñ gaawaan mu dem fa moom bi mu gisee sëñ gaawaan rek dafa daanu booba sëñ gaawaan rafetaay bi ak taxawaay bi nga xam ne def na 2 mètres et quelque te booba mi ngi yor lu jafe woon ci jamono ba oto xoolal avant 1902 oto jafe woon na lool nga mën a yor oto nee na bi mu dikkee gaare oto bi bañ ubbi porte bi laataa sëñ gaawaan di wàcc bi mu gisee tànkam rek gaawaan moom dafa àgg suuf xam ne ki mu gis kilifa la nga xam ne sëñ gaawaan jot a wàcc mu ñëw nuyoo ñu nuyoole ko wax ko mooy kan foofee la joxe boppam ak mbooleem lu mu yilif sëñ gaawaan dellu na Daaru Salaam ba 1904 ci lay doog a sanc 1906 ci lay doog a sanc gaawaan waaw am na ñu ne 1904 am na ñu ne 1905 waaye 1906 ci gëstu yi ma mujj a def moo gën a siiw loolu am na histoire gaawaan ñu bari boo leen ko laajee duñ ko wax waaye am na ci version boo xam ne nii la demee noonu lañ ma ko nettalee Sëriñ Touba jóge ci géej gi laataa muy jóge ci géej gi sax ma ñëw ci sa première question sëñ Mat Lo Dagana seeti na ko ci tukki bi ca Gabon ba tey damay bëgg nite gi sëriñ gaawaan daan doxe ak pexe yi mu daan def ngir mën a delloo si sëriñ bi parce que turu sëñ gaawaan dafa bokkoon ci tur yi tubaab yi defoon ligne rouge nga xam ne mënuñoo génn réew mi di seeti sëriñ bi wala yu mel noonu pexe yi mu def mooy dafa am ñu waroon a dem Gabon ci bato bi ay sénégalais bokk ci sénégalais yooyu mu am kum ci waxtaanal jox ko xaalis mu effacé turam ci passeport am wala lañ daan wane kayit ya wala mu jox sëñ gaawaan turam nga xam ne sëñ gaawaan ma boobu moom waneen tur la yor ci nationalité bi tuddatu fi sëñ gaawaan santatu fi Mbàkke ndax buñ ko gisee dañuy xam ne kii la mu dem comme ma ñëw jël sa tur dëgg la fiñ ma gis ne ma jox ma Abdou Niang pexe yooyu la def ba àgg Gabon moo tax tubaab bi ñu yégee loolu dañoo yéemu fii kii fan la jaar bi mu àggee Gabon sëriñ bi ne ko sëg ñëw de rasulullahi moo ma ko xibaar sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëweet sëriñ bi bég na mbég moo xam ne akolaat ko nammanti kook moom ca Gabon ñu baree ngi naan ba mu ko séenee daa raam ak daanaang déedéet sëriñ bi da ko akolaat sëriñ bi ay rakkam ak i magam ak i seexam nawle la leen defoon defu leen woon ay jàmm dëgg la net lii yu bari warees na koo seetaat da koo akolaat dalal ko waxtaan ak moom waaye nag ci taalibeek maam Cheikh Anta am na ci yooyu def na ko loo xam ne mbirum taalibe la ci digganteem ak sëriñ bi sukk nuyu ko yëpp waaye nag sëriñ bi akolaat na ko def yëpp waaw bi noppee sëriñ bi ne ko toogal ca lal bi xel da dul nangu nit jóge fee di ràmba ak si nga ko toogal ca lal bi sëriñ bi dalal na ko ndax maam Cheikh Anta kilifa la ne moom jox na ko wàcc waay bi mu am mu ne ko sëg ñëw rasulullahi moo ma ko xibaar